mbokk yi asalaamaaleykum. Tunkara yow laay waxal. yaakaar naa ne xamee nga baat bii di woy. baat bii mooy sa yaay. te ki ko fi indi woon ci Sénégal xam nga ko. mu ngi tudd Samba Abidjan. ñëpp di ko woy. Lamine Tunkara mooy sa baay. Soxna Keita di sa yaay. Concorde Gaye di Samba Abidjan moo leen jëlee woon ci frontière Guinée ak Mali diggante Guinée ak Mali ñi bokk ci famille Jalia Mandeng mu nekkoon benn milliardaire. Concorde Gaye Samba Gaye laa fayet nekkoon benn milliardaire. Alpulaar bi ñëpp doon woy moo leen jëlee woon frontière Guinée ak Mali indi leen fii looloo tax nga nekk sénégalais bon foofu nga juddoo mais da nga ñëw fii am nationalité kon d'origine frontière Guinée ak Mali nga tieson Mandeng bokk ci famille Jalia bul ne da ngay taal suñu réew ndax doo sénégalais nekkoo ko. Samba Abidjan nekkoon na benn milliardaire bu léewoon hôtel bu ñuy wax Lafayette nekk benn milliardaire bu yéegoon ci avion bu ñuy wax Concorde ñëpp doon ko woy moo tax sa yaay ak sa papa bokkoon ci ñi koy woy ñu koy woyal musique traditionnelle Mandeng mu indi leen nag nga nekk fii Dakar loolu tax ñu naan sénégalais nga mais xale yi bu ñu dof-dofloo ba déglu la ba nga taal Sénégal dangay daw ñibbiwaat fi nga jóge woon yow doo sénégalais. sa yaay mooy woy nii déglul baat bi di nga ko xam ne fii mu ngi fii di woy Samba Abidjan. déglu leen rek. Soxna Keita mooy woy de. Samba Abidjan moo ko fi indi woon kon yow doo sénégalais. leneen nag duma ko wax fii laa yem ndax sa yaay dafa nekk di nit koo xamante ne ak sa papa dañ leen respecté parce que ils ont beaucoup fait pour la musique Mandeng musique traditionnelle Mandeng. léegi nag boo yaroo ñu yem fi ndax xam nga ni woykat bu jigéen moom buy woyal ay milliardaire du yomb si moom